الحمد لله رب العالمين الرحمن إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله بكجلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جناو بنو سانتاتي يالله جلوات سلمالات سيانن تنبو تد بسال الله عليه وسلم دلين دينك دينكو سنو بوب ragal yalla sax si ndigal bayi tere ginnaw lolu ñu ngi amat mbekté ak contentement di dajewat ak yeen fi ci sen émission jotaay koor mbokk yi tay nak ñu indi point bu am solo bo xamné ñu fassiyene and sek yeen muy mubtilatu sawm nak buñ ko waxé moy manam mbir yi nga xamne day yaq koor ñu fassiyene waxtaan ak yeen ci mbir yi nga xamne mo ci gëna ragneeku inshallah mbokk yi mubtilatu sawm nak buñ ko waxe manana li nga xamne ni day yaq koor hiya umurul lati ay mbir la yo xamne ila hadatha bu xewé li sawimi ñeel aju woor bi واحد منها بن سيغا خامني ميغ لوكاي واديا واخ باتلا ياقنا صومه كوربا وعليه دنا ورسي موم نك قضاوه مفاي بعد رمضان غيناو رمضان كون مبوكي ليغا خاني ني داي ياق كور لي سي غنا رانيك لي سي نيب موي ليك اك نان تا تايكو موي الاكل او الشرب غمدا في نهار رمضان نا ليك ولا غا نان سي بيتشو رمضان تا تايكو كوكو دي يو ميغا خامني ياكو ديف تا تايكو مانا جاباني لولو امغا سي باكار تا داغا فاي lolu baxut day melni mana da ngay doye dal wéru koor bi luddul nak ki nga xane tayiko dafa djub koku yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam waxna ci ben hadith bu werni man masiya kep ko xamne dafa faté wa huwa sawimun tamom ming ci koor gi fa akla munan fa akla mulek aw sherb wala munan falyutim sawmuhu mana korga nako agali fa inna ma at'amahu allah wa saqa muhammad sun borom moko lel kon yakarna ki nga xane ni dafa djub mana koku na xamne sun borom moko lel waw jeruk muy yaq korga di fay ak yoy waw waye nak waxul na fay waw donte yenn ci ngiri nak ku su melne ngiru imam malik neena na fay mo gëna woor waw kon mbokki bobu ñu wax bokk na ci banexu bir mbokki ñu ñew ci deuxième point bi xamone ngeen ne be ñu leen wax banexu bir la ñu ñew ci deuxième point bi ñu jëm muy banexu sey al jimaa nak fuñ ko waxe moy bolo ak sa soxna fi nahari ramadan ci beccu ramadan lolou de kep ko xamne def nako mana jappal ni am nga ci bakar ci li nga xamne def nako te bis bobu dana ko fay tadu yam fofu tamit waaw day kafara waaw kafara nak buñ ko waxe moy day gorel jam moy bi nga xamne mo ci ñeek waaw koku day gorel jam moy bi ñeek waaw mu gorel jam deuxième bi
wala mu wor ñaari wër wa wor ñaari wër nak bis yépp nak day tégalo wa bis yépp nak day tégalo comme ça du tiagi ni day wor tay ji suba mu arrêté wor benen wor dedet ñaari wër yi day tégalo wa benen bis top wala mu lél juroom ben fukki miskin wa mu lél len wa lolit bok na ci kafara gi wa lolou moy dindi bakar bob ndax yenenbi sallallahu alayhi wa sallam amna ku massa dik ci mom neko yenenbi wi alquna yenenbi neko lalla muneko dama sey ci beccu ramadan yenenbi neko ah muneko sa atté kat lenn la moy nga gorel jam waji neko ah yenenbi man de lolou manuma yenenbi neko kon nga wor ñaari wer muneko lolou manuma yonent bi muneko kon nga lel juroom ben fukki miskil muné yonent bi lolou kat manuma ko wa ci ginnaw lolou am ko indil yonent bi sallallahu alaihi wasallam ben peñe tandarma mu jël peñe tandarma bi jox ko ne ko wëral dekk bi nga jox ko miskil muné ah yonent bi man mi tund wi de ma gis kuma fi gëna nek miskil kon de gisuma ko ci lako yonent bi sallallahu alaihi wasallam joxe peñe tandarma bi ne ko kon dabal nga jox ko sax njabot kon ñu gis ni mana kafara mana yi ni mana lañ ki nga def ko waaw te waxuñ nak ki nga xamne dafa am xaaliss ñak wor ah mu xamne mom mi am nako di kafara ngir xaalissam waaw mana biñ ci gëna bëgg moy ba nga xamni monoko di gëna metti waaw muy nga wor ñaari wër wa yër sa xaaliss rek nga xamne da ngay kafar ngay gir sa xaaliss dem diko fa joxe mbokki ñettal bi moy al khaydu awin nifas moy khurujul dammi khaydi awin nifas moy genné mbeureuk waaw bi nak xamna suñu bokku jigen ni ñoko mom waaw képp ko xamné gis nga mbax ci wéru koor ci beccugu ramadan mu fekkon nga wor koku koram yaquna waaw koku koram yaquna bu ci amone domit koram yaquna waaw koor gi nak dakoy fay waaw koor gi nak dakoy fay ba mu dess julli mom duko fay waaw ndax jele nañ su suñu yaaya aisha mune kunna nakhidu ala ahdi rasulillah falyumar biqada'i sawm wala yumar biqada'i salat ena jamana yenenti bi sallallahu alaihi wasallam dan nañ gis bax dan nañ gis mbeureuk waye buñu ge dan gis yenenti bi def ñu dan digal ñu fay ki ñu fay koori mais julli duñ ko fay wa mais julli duñ ko fay koori rek lañuy fay mais julli jeur duñ koy fay ñentel bi moy al-istiqamahu nak buñ ko waxe moy di fexé waccul wa di fexé waccul moy jël sa loxo bi rek diko duggal sa bir gemign gi fexé ba waccu non lolit boko defé am nga ci bakkar te da ngay fay amma nak ki nga xané waccu daf ko dikkal tayu ko dal koku yenenbi bi sallallahu alayhi wa sallam neena bum fay bumu def dara kon mbokki li ñu bay ci xel bu baaxa baax ñu xamne yi moy yaq koor manana yi nga xamne mo ci gëna ragneeku moy lek nan ci beccugu ramadan ta tay ko al jimaa fi nihari ramadan moy bolok sa soxna al istiqamahu wala nga tay tay lu di waccu nu wala nga wala jigen gi nga xani dafa gis mbax ci beccugu ramadan wala mu am dom ci beccugu ramadan koko kat liñ bëgg ci mom moy na fay koor gi mais julli mom jërul mu koy fay kon mbokki in uridu illa al islah mastata'at wa ma tawfiqi illa billah wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin